seen bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. bismillahi arrahmani arrahim. alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala khayri khadimihi dhil habli al-matin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmiddin. bokk julli ji assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. gannaaw bi ñu santee sunu borom subhanahu wa ta'ala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaan Sëriñ Tuubaa Séex Muhammadul Muntaqa sunu borom dolli ko wér, dolli ko kàttan, dolli ko fan, mu àggale mboolem ay naalam ak yéeneem ci barke Cheikhul Xadim. di ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, waaye di ko ñaanal sunu bopp bi nu tal di Sëriñ Tuubaa yëpp. nu des rek seen ni ko xamee waxtaane fa li nga xam ne mooy sunu far tey jëm ci fiq ak li caaju. tey nag li ñu waxtaane mustawa bi muy néew bi dana xaw a yëkkati ko tuuti, waaye dañ ko nag leeral suñu kem kàttan ci man ko jegeel bay ñi nga xam ne seen liiwoo kawiwut it man ko jëriñoo. waaye lenn du ci génn it laab ak julli. ñu waxoon ne laab ci anam yi lay amee, muy ndox wala ci pàkk bu laab. su dee ki am toj mu mag, borom toj mu mag mooy ki am janaba mbaa ki set ci baax wala ci gësin, muy raygal wala meret, kooku la sangu war. su dee toj mu ndaw nag mooy ki jàpp war mu jàpp. ñu ko tudde laabu xabas ak laabu xadas. laabu xabas mooy laabu toj, moo xam ko mu mag ma la moo xam mu ndaw ma la, mooy laabu xadas. laabu xadas nag mooy ki nga xam ne dafa am sobe rek, muy jëmmam yaram dafa am sobe wala yéreem am sobe wala barab muy jëlee am sobe, mu fex bu ñuy sobe soosu mooy laabu xadas, mooy laabu xabas bokk, mooy laab ci toj wala laab ci sobe. su fekkente nag borom toj mu mag mais mooy fi sang war daa amul ndox wala yaramam moo am ngàntal jëfandikoo ndox, borom toj mu ndaw it wala borom toj mu ndaw moo am ngànt ci jàpp, benn daa amul ndox wala yaram moo ko nangut, suba tiim mooy la koy wóotu. tiim nag ñu waxoon ne ci yii def ko man mooy ci suuf su laab, mbaa doju dënn wala doju béton woo xam ne dañ koo gàtte ci soo jaarugul ci isin, mbaa ab nees ci ki nga xam ne fi mu dëkk nees rek a fa am, ak ci miiru ban boo xam ne raaxuñ ko ak ciment penturuñ ko, te loolu fi ñu ko may mooy ci xaw buntu ji fi mu tëdd mu tiim ci. yii lañ waxoon di ci lañ sañu tiim. léegi nag su fekkee da ngaa nekk ci barab boo xam ne amoo ndox moo jàpp, amoo loo tiime, suñu doon joxe misaal, gaynde day dàq ceeb àll ba nga yéeg ci garab, gaynde ga boo fa di la xaar, waxtu julli jot na nga war a julli, kon léegi yow tey yoroo am jàpp nooy def? wala bokk da nga ne ci dëkk boo xam ne amul suuf, lu mel ni Paris sax demuma fa, waaye ni koy misaal wane nañ ne amul suuf, waaye dem naa ci barab yoo xam nag moom
gisuma fa suuf wala bëri yu fa fu mel ni Istanbul mën nga fa bañ a gis suuf fenn. Madinatul Munawwara doo fa gis suuf lu dul da ngay génn dëkk ba. Makkatal Mukarrama doo gis suuf lu may da nga sori lool. soo nekk ci barab bu mel noonu nag nga xam ne dem nga ba waxtu julli jot amoo ndox moo jàppe amoo pàkk boo tiime nooy def. loolu ñeenti wax rot na ci yépp ci ngir mi la. Imaamu Malik am na lu mu ca wax, Saxnuun am na lu mu ca wax, Ibnu Qaasim am na lu mu ca wax, Asbax am na lu mu ca wax. te kenn bokku ci morom ay wax te ñun ñëpp ay kilifa lañ ci ngir mi, ci ngirum Malikiya luñ ci sànni waxi kenn ku ci nekk ku doy la ko ñuy sukkandiku ci ay waxam. Imaam Malik lam ci wax mooy doo julli doo fay yët su julli jotee nga nekk ci barab boo xam ne amoo pàkk boo tiime amoo ndox moo jàppe neen doo julli te doo ko fay. loolu la Malik ci boppam wax moom yi kilifa ngir mi. Ibnu Qaasim di kilifa gu mag ci ngir mi di ko ñun kuy sukkandiku ay waxam kon neen da ngay julli ca sam toj ma da ngay julli ca ñàkk njàpp googee waaye na waxtu woo laabee nga fay ko da ngay julli na nga ma ne te boo laabee fay ko loolu Ibnu Qaasim wax. Asbax ne bul julli ci sam toj de déedéet da ngay nekk ba laab rek saa boo laabee nga fay ko. Ashhabu moom ne da ngay julli ca noona te fay du la ca wax kon kenn bokk ca morom ay wax. kee nee na bul julli bul fay, kee ne julli ci sam toj te boo laabee nga fay ko, keneen ki ne bul julli ci toj mi waaye nag saa wala bi danga ko fay. kenn ki ne bul julli kenn ki waaw moo wax ne da ngay julli noona da ngay julli na nga mën rek waaye fay du la ci wax. loolu tënk naa ko cay bayit. ku ñàkk ko ndox ak tiimukaay te julli jot Maalik ko nee na doo ko julli doo fayit. te Ibnu Qaasim ne da ngay julli ci toj te waxtu waa laaja nga fay tey bañ a lëj. Asbaxu moom ne mukk bul julli ci toj. Asbaxu moom ne mukk bul julli ci toj ndéega balaat nga fay koon deesu la tëj. Ashhabu moom nee na jullil te bu ko fay yenente wax yée ci rot ci seeni lay waaye ñoom ñëpp nag seeni wax wér na moo dama ne yenente wax yi yëpp wér bu la ci neex sukkandikool te bu ko teg ci bànneex. kon noonu la demee ci ki amul ndox mum jàppe amul pàkk bu mu tiime te julli jot. ba tey bokk na yi ñu jàngale woon ci gannaaw ne julli dafa am ñaari waxtu muxtaar ak daruriyu. muxtaar mooy la ñu tànn mooy lañ bëgg ko ci julli moo gën. soo amee ngànt nag daruriyu mooy lu mënta ñàkk soo mënta julli ci muxtaar bi ngir ngànt nga julli ca daruriyu ja. ki faat muxtaar na julliwu ko ba daruriyu ak te fekk mu ngànt bàkkaar bu rëy rëy da ko ci fekk. waaye am nañ ñu ca seete ne ñoo xam ne mën nañoo julli ca daruriyu te duñu am bàkkaar. ñun juróom-ñaar lañu. juróom-ñaar ñi may bëgg a lim képp ku ci julli ci daruriyu amul bàkkaar. ñi may bëgg a lim képp ku ci julli ci daruriyu amul bàkkaar. ka ci njëkk mooy ci dugg ci diine ji mooy kii door a tuub te bi muy tuub dugg ci diine fekk na muxtaar ma weesu ba nekk ci daruri ji. xam nga kooku julli waxtu woo dafa daal di war. kooku julli gim julli ci daruri ji benn bakkaar du ko ci fekk
bu ñaar bi mooy ndaw li door a baalix mooy ndaw li door a mesure te bi muy yëg ne mesure na fekk na muxtaar mi weesu daroor yi ji dugg julli de ko dal di war kooku julli gi mu julli ci daroor yi du ci am bàkkaar su fekkee julli woon na nag lu jiitu muy baalix day baamuwaat julli gi ndax bi mu nekkagul baalix julli gi waragu ko kon day jàpp ne kon julli googu naafila la kon faaw day baamuwaat julleem ndax day mel ni ba ñu nekk ci muxtaar ma baalixagut biñ duggee mu julli na ca biñ duggee ci daru ji mu baalix kon julli gam julloon naafila lañ ko jàpp ndax boobu baalixagut mooy jotagul nekkagul mesure bii na fekk na mu mesure kon day daal di julli ci la ko julli door a war kon faaw day julli moom ndaw li nga xam ne dafa baalix maanaam dafa jot gént wala dafa mesure te fekk muxtaar bi jeex bañ nekk ci daruri ji loolu du ci am bàkkaar ku ñetteel ci moo di ki xëm mën naa ki kiris dafa kiris bi muxtaar mi julli ca la ko fekk bi muxtaar mi dugg ca la ko fekk ba muxtaar mi jeex bañ nekk daruri ji mu door a ximmiliku kooko julli ga muy julli ca daruri yi ja bàkkaar du ko ca fekk ndax lam nekkoon ngànt la ba ca topp di ñeenteel bi mooy ak ndox ci dofoon ba wér waaye bi muy wér nag bi ko ak wér di dëkkal fekk na boobu maxtaan jax ba nekk ci daruri yi julli googu dafay war kon julli gim julli ca daruri yu benn bàkkaar du ko ca fekk juróom benneel bi mooy nelaw muxtaar mi daf la fekk ngay nelaw yewwoo ba daruri yu dugg nga door a yewu julli ga ngay julli ca biir daruri yi ja desu ci bindal bàkkaar donte sax bi muy tëdd nelaw xamoon na ne dana farale xamoon na ne du ca mën a yewu du tax it julli gam julli ca dara ci bàkkaar waaye nag su fekkente ne daa jortoon daf ko jortoon nag te fekk waxtu mën a jot na ne day farale moom te fekk waxtu tàbbi mbaa mu jege moom du sañ a nelaw te jullit ba noppi su waxtu xasi tàbbi na julli ba noppi door nelaw waaye su fekkee ne waxtu tàbbi na tam xam ne day farale ba weesu muxtaar mi mu nelaw ci day am bàkkaar waaye su fekkee waxtu duggagul nag mu nelaw donte xam na ne dana farale it maanaam bu sàllee ba ca daru yi mu door yow it du tee mu julli jëm yi jël ci daru yi def mu ci am bàkkaar kon yooyu mooy yi ci am mooy juróom-benneel boobu mooy juróom-benneel bi bi ko juróom-ñaareel mooy mbërëk ak gasin ki amoon baax bi muy set fekk na muxtaar mi jaax ba daroori yi ji dugg julli ga muy julli ci daroori yi je du ci am bàkkaar wala gasin la gasin mooy meret dafa amoon doom bi meretam bi arité fekk na muxtaar ma jaax ba daroori yi dugg kon julli ga muy julli ci daroori yi je du ci am bàkkaar kooko dañ ca sàtt nag laab ga dañ ci ñëw sax dañ ci ñëwaat ci kanam waaye loolu duñ ci limaale ci màndi nag ci màndi ci sàngara ki naan sàngara ba bi muy ximmili ko daan rek sagom fekk na dëru ji tàbbi kooku day am bàkkaar la ko waral mooy lam def daa xaraam te moo ko teg boppam kon kooku duñ ko ci limaale juróom-ñaar ñi ma jote lim ñooñ ñi sañ a julli ci daroori yu te duñu am bàkkaar mu laa wax ci bayit yi ne ku yeex a jullem nga ba weesu muxtaar julli daroori yoom ji day am bàkkaar lu dul ne ngànt daa waral yeexe ga nag te yooye ngànt nag juróom-ñaar la yu dog
ba jiitu mooy ci dugg rek ci diine ji te fekk daruuri yu ya bul ko yedd ji. ka topp moo di ndaw li baalix te te fekk mu doon daruuri yu ja kon na julli rek. tayit du bakkaaru te benn rakk rek donte le moo ca des du seen wartu nag mooy bi muy baalix fekk na li des ci daruuri ji benn julli benn rakkaa ci xaj doo tee julli googee da koy war. julli rakka duñ ca nattale ak laab loolu dañ ci delsi man tayit du bakkaaru te benn rakka rek donte le moo ci des du teem war ko nag donte le julli woon na it lu jiitu ko naafila lay nekk ba tax na baaxoo ko kon julli gam julli te fekk baalixagut naafila la léegi baalix na kon da koy fay day julliwaat su fekkee daru jeex na tàkk na mbaa la ca matu lu mat ab rakka xëju ci nag du ko war kon julli ga cay topp ko yor waaye julli gi wàcc na ko waaye su fekkee li des ci waxtu wi daroor yi li ci xaj mën a lu mat benn rakka xëju ci wàcc na ko waaye su fekkee lu mat benn rakka xaj na fi rek julli ga war ko. ka topp di ñetteel itam moo di ki ximmili kom doon ci daroor yi itam ba topp ak ndox la ci dox ndem dafa wér ci biir daroori yu na julli duñ ko lor. ba topp may nelaw lu jiitu waxtu wa yow ci biir donte lu jiitu waxtu wa xamoon na moom ne buy nelaw day sarale ndegam dafay ko jot nag ak sarale waxtu wa it tàbbi xamal kon du dagan ci moom nelaw lu jiitu julli lii du fen. ba mujj nag moo di mbërëg ak mbokkam mooy gasin meret muy ragal ak meret. ba mujj nag moo di mbërëg ak mbokkam kaset ca biir daroor ja julli bul ko jam. ku man di nag bokk ci moom ngir lu xaram du ngànt moom ngir lam ca tàbbal boppam. waaye nag képp ko dab waxtu wa koo xam dab na waxtu wa nga xam ne maanaam bi bu dee ki dugg ci diine ji ba muy dugg fekk na muxtaar mi jeexagut su deente ne ci ndaw li baalix la bi muy baalix fekk na muxtaar mi jeexagut foofu ñaar rek lañ ci génn muy nelaw ak fàtte ñi ma limoon ñëpp ki nga xam ne dafa dugg ci diine ji bi muy dugg fekk na muxtaar mi jeexagut ndaw li baalix bi muy baalix fekk na muxtaar mi jeexagut ki xam bi muy ximlu ko fekk na muxtaar mi jeexagut ki dof bi muy wér fekk na muxtaar mi jeexagut ki yor gësin mbaa meret fekk wala mbërëg su fekkee bi muy set fekk muxtaar mi jeexagut kooka ngànt loola day rot su négee daroor yi je day am bàkkaar. kon kii tuub te muxtaar mi jeexagut na julli ca muxtaarama balaa jeex ki baalix na gaaw julli ci muxtaar mi balaa jeex ci set ci gësin wala ci wala ci mbërëg mbaa ci dox wéer ca mbaa ci xam ximili ko ca may na gaaw julli ca balaa waxtu waa jeex ndax ngàntam rot na su ndégee daru yi day am bakkaar léegi balaa jeex ci set ci gësin wala ci wala ci mbërëg mbaa ci dox wéer ca mbaa ci xam ximili ko ca may na gaaw julli ca balaa waxtu waa jeex ndax ngàntam rot na su ndégee daru yi day am bakkaar léegi waaye ku nekk ci ñoom nag dañ ca nattale laab ji mooy dañ ca sàtt li des ci waxtu yi laab xaj na fa ak julli benn rakka su fekkee xam ne laab bu fi bëggee laab julli fi benn rakka du fa xaj nag koo waxtu day rot ci moom kon dañu nattal laab ga moo xam toj mu ndaw mi la moo xam ko ki am toj mu fekkee am toj mu ndaw la xam ne mën na fee sangu julli fi benn rakka waxtu door jeex waxtu woo dafay war su dee ki jàpp war mën na fee jàpp julli fi benn rakka waxtu dafay war su fekkente ne ci am ngàntal sangoog jàpp la
tiim war ko mën na fee tiim julli fi benn rakka waxtu da koy war parce que laaj bi xëju fa nag waxtu wa day rot ci moom su dee ci am toj mu mag xam ne mënu fee sangu julli fi benn rakka kon waa waxtu rot na ci moom waxtu wa ci topp la moo koy war su dee itam ci jàpp war mënu fee jàpp julli fi benn rakka day rot ci moom ki nga xam ne itam tiima ko war waaye ma xam ne mënu fee tiim julli fi benn rakka ba tey waxtu day rot ci moom yooyu yëpp doon lu ma ta xam lu dul nag ci dugg ci diine ji mooy ci saa bés bi doo dugg ci diine ji mooy wàcc bés gi kon des ci natt ak laab moom fu mu tuubee rek te fekk lu mat rakka xaj ci waxtu yi dafay war moom mooy am du ci nattal laab ga mooy na fa mën a julli benn rakka rek donte xam nañ ne balaa laab julli sax mu mat teew day laab julli wala fekk dafa laab ba noppi waxtu wa jeex soobaa day fay ko julli su ko defee kon loolu day mat a xam loola wax ne képp ko dab waxtu wa nag ngànta la rot lu dul nelaw ak fàtte rek kum ca not ndax yéen saa dafa waxoon ne rufi'a al-qalamu ani naa'imi wan naasi rufi'a al-qalamu ani naasi wan naa'im tegg nañu xalima bi bàkkaar ci ki fàtte ak ci nelaw ci fàtte saa bu fàttalikoo nag yeexewaat ko day am bàkkaar ci doon nelaw su yeewoo yeexewaat ko day am bàkkaar waaye jamono ba muy nelaw wax ne waxtu fekk na ko muy daal des ko ci bindal bàkkaar waxtu jot na da koo fàtte xelam jëmu ci des ko bindal bàkkaar bàkkaar mu koy fàttaliku moo tax ma ne képp ko dab waxtu wa nag ngànt la rot lu dul nelaw ak fàtte rek kum ca not ku nekk nag ci ñi danañ ca nattale laaj ba ci toj mu ndaw ma ak mu mag mële ngantal leen dañ na tayit waxtu waxat julli ga kon wàcc ko nang ko ràññikat waaye ndegam yaatu nda kem rakka bu mat buñ nattaleeg laaj bu ko jiitu kon dorot donte tiim la lu dul mu doon ci dugg nag ci diina ji des ci natt laaj ba moom fu mu tuubee ji te rakka rek xaj fa julli war ko kon dontele moom laaj ga dafa xajul sutin te moom bu jullee ca bitu waxtu wa it du tax mu bàkkaaru ci moom dong la kat loolu moom dong lañ ko may su fekkente nag day ñaari julli yu bokk waxtu mel ni tisbaar takkusaan wala timis ak gee ndax tisbaar takkusaan ñoo bokk waxtu timis ak gee ñoo bokk waxtu ndax ñoom ñëpp ñoo bokk seen daroor yi fu mu yem ci dem ba takkusaani suuf 6 heures 18 heures mu julli tisbaar fayut daa jox ndax génn waxtu sama mooy mi ngi ci daroor yi tisbaar ba tey soo fekkee ne day ñaari julli bokk waxtu comme misaal bi ma jox mooy day tisbaar takkusaan wala mu timis ak gee mu jot dat seeni waxtu nii lay demee nii ba lay bëgg a wax su fekkee dafa li xam kàbbar julli benn rakkaar waxtu wa jeex dafa julli benn rakkaar jant sox wala dafa julli benn rakkaar jant fenk da cee dolli beneen rakkaar ci ak sopp maanaam dañuy sopp mu dolli benn rakkaar sëlmal jàppe ko nafi la su fekkee jotoon na am ñetti rakkaat na ko ñeenteel ba tey sëlmal te daal di fay nag ga mujj su fekkee daa julli benn rakkaat jant sox na ca dolli benn rakkaat sëlmal su baaw tisbaar wàcc na ko maanaam geer tisbaar wàcc moom mooy takkusaan rek ko war da doon julli dem ba julli benn rakkaat jant fenk na ca sopp nañ mu dolli jot daan na sëlmal léegi gee wàcc na ko timis wàcc na ko gee ko war kon nag saa ba xam ne waxtu xam na ba nga xam ne julli benn rakkaa fa xaj ci waxtu wa kon ga mujj moo koy war nga koo gis faat wàcc na ko maanaam bi ngay set ci baax bi ñuy set nga xam ne fii yëg
laab julli benn rakka moo fi xaj tisbaar wóoru ko takkusaan da ko koy war kon saa su waxtu xatee rek ga mujj moo koy war ga njëkk wàcc na ko parce que lu ma ñetti rakka xaj na fi nag tisbaar takkusaan bu dee ci bëccëg tisbaar takkusaan ñëpp koy war maanaam xam ne mën naa julli ñetti rakka jant door so kon dana fay tisbaar ak takkusaan ñaar yëpp su dee ci guddi gi ci kat te mën a julli ñetti rakka jant door a fenk ba ci jëmi sa gen ñaar yëpp koy war waaye fekkente nag benn rakka fa xaj nag bu dee ci soob jant la takkusaan dong nga koy war su dee ci penku jant la nag geere ko koy war kee tisbaar wàcc ko kee timis wàcc ko su ko defee kon loolu dañuy teg foofu suñu baaraam insha allah yu suwaa ñu dégg si ci àggale ko la dikk nag ci seen ñaanu tay ñaanu bis bi ñaanu bis bi tey day ñaan bokk ci ñaan yi ñu toxale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy allahuma ahsin aqibatana fi l umuri kulliha wa ajirna min xizyi dunya wal axirati mbaama ko allahuma ahsin aqibatana fi l umuri kulliha wa ajirna min xizyi dunya wal axirati bokk ci ñaani yonente bi sallam ahmad ak Tabarani ko ci ne solo na ko xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna allaha taala qad xarama ala annaari man qaala laa ilaha illa allah yabtaxi bi dalika wajha allah yàlla xaraamal ne ci sawara ci wax laa ilaha illa allah te jublu ca jëm yàlla képp ci wax laa ilaha illa ci lamiñam te jublu ca lu may def ko ngir yàlla képp ne kooku yaram xaraam na sawara kon laa ilaha illa kon baat la bu am solo bu mat di wax te di ko baril ndax kalimatu tawxiid la di wane wéetal yàlla ak melokaan yi sax ca moom ak dàq lépp li yem ci moom melokaan di baat yi saxal lépp lu sax mooy nangal mooy yónni sax ak la ca ji lépp ñaan li gën ci noonu yàlla sunu defal dëppale li ñu gënal wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh